bismillah barke borom Touba musuma ñaan ñu partagel ma vidéo mais vidéo bi maa ngi ñaan ñu partagel ma ko ba mu egg ci njabootu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ndax Masseck Sarr dëkk Ndar googu nekk Sénégal di fa yeewoo jël ay saaga tifaar ko sëriñ bi ba pare di yeewu di am jàmm loolu ngor fekkewu ko, diine fekkewu ko, jom fekkewu ko. te lii bu dee saafara wuñ ko ñun taalibey sëriñ Touba yi bay boo ñu tekki suñuy laxasaay te xam ne li ñuy bëgg duñ ko am mukk ndax sëriñ Touba jiwuñu loolu. gone gu ndaw goo xam ne nii faratay julli sax xamoo ko chaque jour nga taal panel di ŋàññi sëriñ bi ba jël ay saaga tey bu nit yéegee sa panel di saaganteeg yow delloo woo ko saaga yi moom nga jël saaga yi saagu kilifa ñëpp muy sëriñ Touba. loolu képp koy njabootu sëriñ Touba di kilifa mën koo saafara te saafara woo ko ñun taalibe de bu boobaa nag pexe jeex na, ñun xamatuñ ci dara. maa ngi ñaan lii rek a tax ma def vidéo bi saaga yi dafa ñaaw ba ma dagg ko ndax mënuma koo génne lépp ndax am na ñoo xam ne nii dina leen heurter même man mii sax diis na ci man lool. ñu jël say saaga yi kilifa di ko teg mais bëgg message bi jàll ndax lii buñ ko saafarawul ñeneen dinañ ko saafaraal seen bopp te bu boobaa lay gën a metti kon nag képp kuy kilifa ña ngi lay ñaan boo jotee ci message bii li ci war ñu def ko ba yoon maanaam ñu doxal ko. lii mu wax sëriñ bi jël ay saaga yu ñaaw a ñaaw askanale ko loolu duñ ko bàyyi mu jàll mukk. ñu ngi jéggaluwaat bu baax loolu rek a taxoon ñu def vidéo bi di ñaan képp kuy kilifa boo ci jotee li nga ci war a def nga def ko. képp ku soxla vidéo bi boo jokkoo ak ñun wala keneen koo xam ne ni yor na ko incha allah dinañ ko teg sa loxo liñ ci war ñu def ko lu ko mooy jàmm du am ndax duñ seetaan suñu yaakaar yi tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba ay gone yu ndaw yoo xam ne nii tekkiwuñ dara naan ay wahabi sëg lu kenn xamul di leen saaga jërëjëfe borom Touba. seen njiit li nekk fii ñu koy tuddee moo bëgguma tudd turam fii ab docteur la bind téeréem tuddee ko taqdisul ashxaas téere bu la mu dajale ci ay nar mosuma gis téere bu ni toll maanaam bu dajale nar yu toll moom pour yegg diabolisé bi ñuy def ñoom ci kuréel yi ba kuréel boo laal bu bokkut ak ñoom danañ la jéem a taqal ki ma wax Cheikh Ibrahima Niass nee na Cheikh Ibrahima Niass moo bind ne benn buur boo xam ne dafa këfoon jabaru jàmbur njaaloo ak moom Cheikh Ibrahima Niass ne ko yow njaalo gi nga njaaloo ak jigéen jooju nga xam ne moom ci tariqa tijaan lay dund loolu mën a la moo lay sote da nga dugg aljana xam nga loolu du ma toog fii di ko wax maa ngi téere bi nee na ko yow da nga dugg aljana li sabab bii tax ngay dugg aljana da ngaa jaxasoog jigéen joo xam ne tey moom ci tariqa tijaan la doon dugg dugg jaxasoog ñoom da ngay dem aljana yi exemple rek la te tey mooy génn fii ñu ne moo jiite ñi nga xam ne woo yaay nee na ñooy dund ahlu sunna kuréel bu leen dàq wax lu amut ci kuréelu lislaam yi mosul am te li leen koy yóbbee yépp mooy ku bokkut ak ñoom luñ la mën a xeexee ci làmmiñ ak ci bind ak ci lépp dañ la koy def. maanaam problème dëgg moom sawaay ñu ngi koy soog a am wala boog gaa yi ngi koy soog a am waa ji xaw ma lan la ko Ibra Faty def waaye jar na ñu def délégation yi jéggalu ko bu ko defee mën a continuer suñu liggéey ca njëlbeen ga man xaw comprendre naa ko damaa jàppoon ne dafa nekk ku sopp suñu Xaadim Njaay Rachid rek di ko défendre moo tax daanaka waaw fu ñu masaan ko bu ñoom dañuy eme jàll waaye daa mujj yàgg mel ni kii kat dafa am problème ak Ibra Faty xaw ma ban lan waaye suñ bi def moom ay vidéo daa bari loolu bu dee vidéo man te nag li ci doy waar mooy bu fekkee li ñuy woote woo ñun ñëpp muy ay murid lañu yaakaar naa lu mel nii moom waruñ cee mën a taxaw war nañ kaa mën a xàll lijjanti ko gaaw mu jeex ñu continuer ci li nga xam ne moo ñu taxoon a jukk muy jàkkaarloog gaa yooyu muy yëxoot yooyu noonu. léegi nag tey moom vidéo bi ma gis mu def ko di wax ci ñi nga xam dañuy jàng ngir werante nangam ak nangam si bi gaa yi dafa am ñu jàkkaar lool bu fekkee xamoo ko ma xamal la ko dafa am ñu jàkkaar lool ñoo xam ne seen yitte ji gën a kawe mooy dugal ci boppi nit ñi ne leen sunu mag ñu baax ñii benn kenn ca ñoom Serigne Touba bi nga xam ne ci tarix xam nga bokk sunu mag ñu baax ñi maanaam nekkuñu woon ci dara comme ça noonu laa ko mën a waxee loolu moo leen tax a jóg ki jàkkaarloog ñoom nag kooku dafa war a pare mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne ñoom maanaam da nga ciy mën a wax ak ñoom day war nga pare ak leneen wa a'iddu lahum mastataatu min quwwa lépp lu ngeen am ci quwwa force moo xam xam-xam ne moo xam leneen la
teg leen ko ci taabal ji jàkkaarloo ci ak ñoom te ñoom dañuy wax ne baynanaa wa baynakumul adillatu wal kutub kon tey ibaara boobu jubut maanaam suñu diggante ak yéen téere yeeg dalil yi ñoo ci dox léegi si yow fa di bokk ci ñi nga xam ne dañoo dem dajale ci dalil yi ñëw teg ngir jàmmaarloo gaa yooyu loolu la rek su may na defaa na suxaa jaar si dafa dëgg yàlla jarut lii suñu Xaadim Njaay ku baax la li Ibra Faati di wax ci moom ñun moom la ñuy wax ci moom keneen ak keneen ki ko xam moom lay wax ci moom muy nit la ku baax ku bëgg alxuraan léegi nag loolu jotuwut ak dara ñu ne la kii ak sëriñ bi bokk ñu pas-pas sëriñ bi loolu jotuwuñ dara waaw jotuwuñ dara maanaam nañ bàyyi wala boog ñu tegandi bu fekkee mën ñu ko bàyyi tegandi xusumaat yii ba jublu ci liñ bëgg a jublu ba noppi buñ ca noppee nag bu almaydaanu waasia naam li kullin minna xaq fi muqaabalati aw fi nu ma ko wax sax radd wa fi maasa mais jamono ji moom jamonoy taxalli an taasubaat wa taxalli an alqawmiya wa taxalli an alshuur wal awaatif ngir lan ngir saxal li nga xam ne mooy dëgg ngir lan ngir defaanar li nga xam ne mooy turux yi nga xam ne mooy turux yi fi mag ñi bàyyi ala kullin simi dana war daal jàng pour werante bu ñu waxee baat bi day nuru lu soof lool waaye lu am solo la sama jàngat ñi nga xam ne ñoom nga jàkkaar lool maanaam bépp ngànnaay bu ñu am yow fexeel ba am ngànnaay boobu yaa ayyuha alladina amanu xudu isakum yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla jël leen seeni matukaay ki nga jàkkaar lool fexe na ba xam sa téere sëriñ maîtrise ko yow demal jàngi téere sëriñam donte xëy na jàng nga ko jàng amul la njariñ waaye jàkkaarloog moom ga doy na ca loolu yàlla di wax ne la ngeen préparé ñi nga xam ne ñoom ngeen jàkkaarloog lu ngeen am ci seeni kàttan googu nag yëmul ci wax ak yooyu noonu waaye stratégie yaani kullu bépp yoon woo xam ne mën nga caa jaar ba jàkkaarloog moom rek baax na ngir saxal li nga bëgg a saxal te muy dëgg imaamul Ghazali bi mu ñëwee fekk jamonoom li ñu tuddee ilmu falsafa xam-xamu falsafa xaw faa not ñu bari ci gaa yi nga xam ne ñooy dugal ay sikk sàkk ci bopp nit ñi di ko jaarale ci xam-xam boobu dafa dem jàngi ko bu maîtriser ko ngir lan mën a taxaw jàkkaarloog ñoom ñooñu bind ci ay téere taxaafutul falasif ak yeneen dara nekku ci simbi pour jàng pour werante waaye bu fekkee nag fi jamono ji nga nekk dakaa laaj xam nga li alxuraan di wax ne walaw laa dafullahi nnaasa baaduhum bi baadin la fasadatil ard bu toon jàppante gin ñi di jàppante téere baat di werante kon suuf si yàqu na bu yàgg faawu nit wax lenn loo xam ne tegu ko fenn kenn ñëw taxaw jàkkaarloog moom waaye bu fekkoon kenn day ñëw taxaw wax dara rek ñu ne jërutoon danañ ko bàyyi mu sedd bàyyi mu jàll noonu bu yàggee rek waaw mën naa jur ak yàqute moo tax sëñ bi day leen jàng ngir lan ngir mën a jàkkaarloo gaa yi day leen gëstu ngir lan mën a jàkkaarloo gaa yi bu leen ñu naan ñii dañuy jàng pour werante yooyu bu mu leen ñor dëgg la dañuy jàng pour werante bu problème waaw dañuy jàng pour werante mais werante woo nag am na njariñ ndax lan tax na ba ay xel yoo xam ne xëy na yàqu woon na mu dem ba defarawaat ñaata nit tey dama jox exemple si Ibra Faati par exemple man gis naa ñu bari ñoo xam ne amoon nañ ay sikk sàkka ci yoonu murit ak nangam ak nangam ginnaaw yàlla moom maanaam ginnaaw yàlla moom moo leen delloo si waat xamal leen ne leen lii ngeen nekkoon mooy lu wér dale ay caaxaane neen la bu fekkee yorante ko taxoon a jàng de yorante boobu moo am na résultat am na njariñ suñ bi da leen jàng pour werante li nag sama xalaat la rek ala kullin ci ñuy wax naan gars yi day jàng pour werante salaamaaleykum wa rahmatullah am na ñuy wees foofu sax ba ëppal gi ñu ëppal day leen àggale sax ci ku ñu wuuteel sax dañ koy jàppe ku dul jullit am na ñoo xam ne dañuy jàppe ñi ñu wuuteel ñu dul jullit ne duñu ay jullit wala niti bidaa lañ wala ay bokkaalekat lañ te lépp ëppal rek moo leen ko yóbbe
waaye buñ digg doomu woon nangu wuute gi am nangul keneen ne am na sañ-sañu gisee neneen boobaa duñu àgg foofu waaye ëppal gi ñu ëppal nag moo tax ba duñ nangu loola moo tax muy wuuteeg nit mën nañoo dem ba àgg ci ne moom nitug bi daala wala kuy bokkaale la wala sax ku weddi la ku génn ci diine ci la loolu kon ci sikki ëppal la bokk kon daal abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur